tubaab yi lañ waxoon lañ doon wax bokku fa kon kooku ku mat a bàyyi xel la waaye boobu am na ñu fa nekk juróom fukk lañ wax ne ñoom la ci ñi ci feeñ xëy na sax ëpp liste ba ëpp na loolu waaye ñiñ tudd nga xam ne ñooñu moom ñi ci des nag xëy na ay ñan ca biir ñooñu ay agents secrets la ñu woon duñu ay renseignements xam kuy renseignements généraux yi borom mi xam-xam la ñuy doon ñoom intérêt état ak intérêt sécurité la ñuy yor agent secret nag mooy kuy wax rek xam ne day nettali rek gis naa de diw dugg na fa ak kenn la jaxase loolu mi ngi bari na Tuuba loolu dañuy defe ne ñu naan kii renseignement kooku borom xam-xam a koy def te sécurité état la ñuy yore ñoom caaxaan buñ ñëwoon ci yow ne la dañoo bëgg a wax la nga wax nu lu xewet baat boo yëkkati rek xam nañ la ci dëkk waaye nag danañ soxla ci yow ndax bu dee kuñ soxla wala ku leen soxla dañuy fexe ba ëwlal ba yow doo bokk ci loola lu bari ci ñun la bari na lool fi ne boo demee am na ñoo xam ne direct la ñuy déglu moo tax ñun tamit amuñu benn problème lu ñu bëgg a wax rek wax ko lu ñu fekk baax na te fii tamit ñi fi nekk nguur gi lépp lu ñuy wax ñu ngi koy xam dara du leen ci moo tax ñu ni fi nekk di ay ndaw góor-góorlu leen bu leen yàkkamti waaw bu leen dugg ci ay jaayi dorog bu leen jël yëfi jàmbur bu leen dara bu leen ko def ndax ñun lu ci def dara rek ñun Sénégal yëpp la ñuy wax te ñun ñii kenn duñu jiitu kon nañ ko kenn ku ne na liggéey te gëm yàlla ndax loo mën a am ci lu dul noonu it ci alal joo xam ne lewutin doo ko jariñoo wala boo ko jariñoo du neex wala tuuti ab diggante lay doon dajale si diw naqar ndax am tuuti te doylu waxtu wu ne ngay xalaat sa ëllëg kooku moo gën am lu dul jeex te xeeboo dara kon nag yàlla musal na leen ci loolu yàlla leen gën a taxawu yàlla leen ñi ngi gërëm ñëpp di gërëm di ñaan yàlla ñi nga xam ne mooy sécurité bi gis naa ñu nekk ci yoon yi ak ñëpp di xale yi rek nañ ko góor ñu ko gën a baamuwaat rek góor-góoru leen bu leen kenn mën a dugal ci ay caaxaan yi ndax ñi fi nekk defar nañ lii ba pare kenn mënatu ko yàq waaye nag bay sa tool ba noppi nit di ko ruur loolu day metti ci yow waaw kon daal defe naa waxtu yi dañ lay baax na kon jërë ngeen jëf sëñ Moussa ñu ngi lay sant bu baax di sant sëñ am ñoom am géey ñoom dañuy sonn boo ñëwee ñuy te wax naa ne ñun defuñu tourisme buñ nu bàyyi woon ñu jël li ñu ko jël yàlla xam na ko it te daf ñuy neex ndax li ngeen di def daf ñoo gënal lu nekk te buñ ci mënoon di ko def ni ngeen koy defee wala ñu ciy bokk dañ koy waaye dogoon ko noonu dañuy defee dañ ciy bokk rek ndax xam nañ ne lii mooy liggéey bi rafetal ngeen fi diine kenn yebu ko fi kenn yebu fi sëñ Touba kenn yebu fi këri diine yi te loolu mission la boo xam ne yonent yi sax amuñu woon am na ñu ci bari amuñu woon mission bu mel noonu wala bu ñu ko amee tamit defuñu ko kon ñu ngi sant bu baax a baax di jërëm ñëpp yàlla na fi yàlla def jàmm sëñ Moussa jërëjëf yow itam ñu ngi lay sant bu baax xam naa sa waaja rek moo ñu xaw a jaaxal dafa am kéem koo xam ne moom daal te sëñ Moussa baax lool di ko tagg te ko yàlla xam doy na naa ko bàyyi bañ tudd nag tudd waaw jërëjëf sëñ Gaye ñu ngi sant ñëpp jërëjëf Ahmed ñu ngi lay sant bu baax waaw jërëjëf voilà baax na jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah